tina Mohamadou Ba boo demee di campagne looy layal sénégalais yi turbine yéen a kaay xëy sampal laaj premier ministre naan kon yaay candidat bu président Macky Sall dëgg la waaye yow Amadou Ba boo solee sa dàll janoog sénégalais yi lan nga fas yéene taxaw nag janoog ñoom wax leen ko Walf Quotidien naan kon moo ne sénégalais yi ñuy xeeb taxaw teem nag di wax ci politiciens yi diw mooy candidat diw du candidat dàq nan diw dugg na ma ne la kàddu gu mujj ga sénégalais yaa ko amee ndax loo ci manti déggit ñoom sénégalais yi ñooy wote ji turbine yéen a kaay naan kon sénégalais yooyee moo tax ma naan laan bés du ñàkk Amadou waroon ngaa sóoraale ni yàgg daje tànk ci suuf jaan ci suuf la daje yàgg sénégalais yi faw ngeen janoo yow Amadou nga wax dama ne la boo janoog sénégalais yi bay campagne lan ngay layalee sa candidature bii ndax yaay candidat APR mooy gouvernement gi nag mooy président Macky Sall boo janoog sénégalais yi ban bilan ngay teg seen loxo yéen kaay bi di média bi naan kon tegal léegi suñu loxo ñu xam ndax xanaa doo janoog sénégalais yi di leen waxu mal gouvernance ngeen nekkee ci réew mi ndax xam nga sa njiit sax président Macky Sall su wéyaloon àndandoom ak Abdoulaye Wade amaana sénégalais yi duñ ko tabb waaye nag dafa fekk jamono joojee ñu këtam ko ndax assemblée nationale di ko wóolu di riitambale daal xelu sénégalais yi lii la sénégalais yi mer fal président Macky Sall waaye yow Amadou tey jii mer gin meral président Macky Sall yow nga uufu ba tey ci keppaaram lan mooy sa lay sa digg ak sénégalais yi Alassane Sall naan kon fukki at ak ñaar a ngi nii nga ànd ak président Macky Sall fukki at ak ñaar yoo xam ne yéen a ngi yor nguur gi te leer na la nañ diggante président Macky Sall ak sénégalais yi moom neexul nga fekk sénégalais yoo xam ne dañ leen mere ba futtu sénégalais yoo xam ne ndóol nan ba fu ndóol yam source a naan koon ma ñamal la ci Alassane Sall ci turbine yéene kaay naan koon ma yëggali rek ndax diggante président Macky Sall ak sénégalais yi moo ñagas te Amadou Ba mii uufu ci keppaaram faaw ma laaj ko lan lay layalee candidature am bi lan la mën a wax sénégalais yi ma ne la ba Amadou mii lañ mere président Macky Sall duñ ko xëpp ndax sénégalais yi mer nañ xamatuñu fu nu jëm jaaxle nañ seen biir réew Sall nag ban koy fal utoon na porox ndoola ba boole wuñ ko ci Abdoulaye Wade tey jii nag yéen ñi uufu ci keppaaram keppaar googee mal gouvernance farankulaay ca ay détournement de deniers farankulaay ca def lu ne weng te dara du la ca fekk farankulaay fa ak yelleefug doomu aadama waaye tam démocratie deltu ginnaaw ci réewum Sénégal ma nga ni faax ci seen keppaar gannaaw fukki at ak ñaar yoo xam ne seen digg ak sénégalais yi ñagas na lool ndax tey ji yow Amadou mën nga xëy fa xas lépp taxaw nag bàkku fëgg sa dënn na sénégalais yi ñoo mën ñoo ëpp doole déet ndax nag bu leeraa ngi amee ci élection yi dong ak Assane Sall ne ko yéen nguur moom da ngeen koy séen rek source a naan man ab enquête def nañ ko mani la ci sénégalais ak seen i jafe-jafe enquête bi daal dina wane ni sénégalais yi mani la téeméer boo jël lan daan def ci seen kër yi yokku na ci at yi ñu génn ci daanaka juróom-ñeent fukk ak ñeent dem ak dikk ga daanaka juróom benn fukk ak ñaar téeméer boo jël ci sénégalais yi daanaka fanweer ya ñaari repas la ñuy jël par bés l'enquête bi wane ni téeméer boo jël ci sénégalais daanaka ñaari benn repas moom lañ yem téeméer boo jël ci sénégalais yi daanaka benn ba mani la dañoo jébbale seeni doom ñu yoral leen ko famille yu mag yi moom téeméer boo jël ñett ya dañoo jébbale seen doom soo boolee sénégalais yépp daanaka benn ba dañoo jébbale seen doom le témoin yéene kaay ne ko méngoog ñu nekk ci réew moo xam ne metti na lool ci askan wi xoolal ma rek reportage bi nga xam ne def nañ ko ci Ziguinchor wane nag askan wi nga xam ne seeni njaboot faatu nañ ci manifestation yi diggante Ziguinchor ak Bignona njaboot yi di wane naqar gi ñu am ci faat gi ñu faatal leen seeni ñooñ ciy manifester turbine naan kon sama laaj ba Amadou looy campagne l'exclusive yéene kaay naan kon bu doon aw fas la boo xam ne dañ koo seel teg ko Amadou day du wëgën wa Amadou Ba ma ne la président Macky Sall ñu waxati rek tànn na ku miin defet su doon ci lamb la l'exclusive yéene kaay naan man ku miin saaku yi ku miin laal suuf waaye tam ku miin dem ardo jël nañ ko ci élection locale yi ba ci législative yi ville ba mu ne commune ba mu ne centre ba muy wotee moom Amadou Ba dañ ko fa daan kooku nag moom lañ bëgg jox réewum Sénégal Amadou Ba ci la Soleil yéene kaay mel ni kuy tàccatu naan tam gi doy na la ma gën a neex ci mbir mi mooy Sall moo ma wóolu gis sama liggéey fal ma ñu fas yéene nag joyanti PSE joyanti réewum Sénégal ak nekkinu sénégalais yi te tamante dëmm gi ñuy woote biir APR ci boppam laa gisul ndax dafa amul turbine yéene kaay ne ko déet yéen kay seen coalition bi ci boppam moo nekk ci danger Amadou Ba yow say xobu waa Bennoo danga ko nar a séddoo ak waa Bennoo yi nga xam ne dañoo mer Abdoulaye Daouda Diallo bokk ci ña mer ña war a dem yóbbaale ñoo xam ne ay kàngam lan bari ay xobit ci biir parti bi le point actu naan kon Abdoulaye Daouda Diallo wax na dem nga de waaye dem nga sotteegul jotee mag Amadou Ba jamonoy Abdoulaye Wade la woon ba tey am na ñu koy jàppale gaa ci APR waaye xaaroon na moom ba mu dawee res yàgg na nee na président Macky Sall maa ngi sa peg Vox Populi naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it digganteem
ak président Macky Sall juboo mujj ca am Mahammed Boun Abdallah Dionne du yàgg dara dina defub déclaration Tribune yéene kaay naan man boobu Sall daal ma ngay kuppi bopp coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax moo am ci réew mi le peuple quotidien naan kon en attendant les événements Lat Diop moom dàqee nañ ko ca Lonase Abdourahmane Baldé bu Kolda Tribune yéene kaay naan kon ab noonu Mame Boye Diao moom lañ jël fal ko ci Lonase le peuple naan kon ma yeggali mbaadu nag Lat Diop nërmeeloom ca Guédiawaye moo ko yóbbee lii le point yéene kaay naan leen déet Lat Diop kay boo moytul mu daal di soobu ci gouvernement gi ndax Lat Diop ci boppam résultat ya mu def ca Lonase mi ngi ne fang waa Lonase nag nar a jooy Lat Diop goo xam ne ña nga naan kon gàcce ngaalaama le point naan ñàkk liggéey jëlew ko fa de te dàquñu ko de lat kay xanaa dañ koy wutal leneen l'exclusive yéene kaay naan man mbaadu ministère des sports lañ ko nar a jox Tribune yéene kaay naan kon en tout cas Cheikh Issa Sall bu Mbour président Macky Sall nag yóbbu na ko ca CDC mu wuutu Mame Boye Diao réew mi mel ni carte Tribune yéene kaay naan man ku nekk sa boor ak fa ngay féetee El Hadji Souleymane Diouf directeur de l'administration générale de l'équipement nee na ma nga ca Amadou Ba ak tabbu président Macky Sall bi critique yéene kaay naan man xeeb xal mu lakk sa daay de laa fi nar a gis président Macky Sall mani la moo uuf campagne bu Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba bii le mandat yéene kaay naan man troisième mandat bi de dara du ko dindi xaw ma procuration la xaw ma ak jébbal waaye dara du ko dindi l'observateur naan kon yeesalaat gouvernement gi dara du ko dindi ndax président Macky Sall nee na fii ak njeextaluk semaine bii dana yeesal gouvernement gi ci réewum Sénégal l'indépendant yéene kaay naan man ku bokk ci gouvernement gi Aïssata Tall Sall borom Osez l'Avenir moom ak mouvement am bi day neeñu ña nga ànd ak Amadou Ba ci tabb gi nga xam ni président Macky Sall tabb na ko Aïssata Tall Sall naan choix ak président Macky Sall mooy sama yos la président Macky Sall dogal ci ñun loolu laa ànd Tribune yéene kaay naan man réew mi jaxasoo politique jaxasoo 2 minutes pour lire l'essentiel naan cay réewum Sénégal cay bu da baax Malick dekkiwaatoon réew lan moo xam ne ña nga jóge ca réew mu nu nawoon daal di teerti ci réew moo xam ne ab askanam ña ngi leen di saaga ak di leen toroxal réew la moo xam ne suñuy valeur ak la nga xam ni moo ñu taxoon doon réew mu baax tey ña ngi ko soppi def ko réew mu salte 2 minutes pour lire l'essentiel naan man cay da baax Malick bu dekkiwaatoon tey ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm